أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. tey nag ñu indiloo leen tomb bu am solo muy yàqu-yàqu jamono bi nga xamante ni tasaaroo na ci jamono gi fépp ci àdduna bi. yàqu-yàqu yaa ngi fay tasaaroo, mbon baa ngi fay tasaaroo, lépp mu ngi fay tasaaroo ci ñaaw-ñaaw. waaye nañu yëg ne loolu yàlla waxoon nañu ko bu yàgg. nañu yëg ne du kenn ku dul ñun, ndaxte yàlla wax na ci alqur'an ne zahara alfasaadu fi lbarri walbahri bima kasabat aydi nnaas. nee na mbonte siw na, mbonte feeñ na fépp ci àdduna bi, waaye nañu yëg ne du kenn ku ko def ku dul doomu aadama bi. waaye yàlla yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne yati zamanun ala ummati yuhibuuna xamsan wa yansawna xamsa. mu ne jamono dina ñëw de ci sama xeet dañuy bëgg juróom yi waaye itamit dañuy fàtte juróom yi. ci xadis boobu mbokk yi lañu bëgg a ñëw ngir laayante ci ak yéen biir, muy xadis bu am solo bi nga xamante ne yonente bi wax na ko. yonente bi nee na yuhibbuuna dunya wa yansawna al axira. nee na sama xeet de dinañu dem ba jamono danañu bëgg àdduna ba fàtte dee. nañu bàyyi loolu xel mbokk yi. mu mel ni jamono gi kenn ku nekk ci ñun yaa ngi yaakaar ne di nga dund téeméeri at, waaye yàlla nee na yaa ayuha nnaas inna wa'da allahi haqqun fala taghurrannakum alxayaatu dunya wala yaghurrannakum billahi algharuur. nee na ngeen yëg ne dig bi leen seen borom bi dig dëgg la de, dëgg la, waaye ngir yàlla yéen bu leen àdduna wor. ndaxte yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne inna dunya aradun xaadirun yakulu minhu albirru walfajir wa inna alaxirata waadun sadiq yaxkumu fiha malikun aadil qadirun yuxiqu fiha alxaq wa yabtulu albatil fakunu abnaa alaxira wala takunu abnaa addunya fa inna kulla ummatin yatbacuha waladuha. nee na adduna bii day na ngeen yëg ne lu ñu gaaral la rek, muy boolu añ la bu ñu teg rek. ku baax dina ci lekk, ku bon dina ci lekk. waaye na ngeen yëg ne ëllëg yowmal qiyaam dig la boo xamante ni dafay dëggu, te boroom bi bu maandu bi moo fay nekk subhanahu wa taala di àtte. te nañu yëg ne lu baax dina fa feeñ, nekk lu baax ñu fay la ci ak yiw, waaye lu bon dina ci feeñ, nekk lu bon ñu fay la ci ak safaan. yal nañ ci yàlla musal. yonente bi ba léegi mu ngi wax, nee na yuhibbuuna al maala wa yansawna al xisaab. nee na ëllëg sama xeet dinañu bëgg alal fàtte rek léegi, ndaxte nañu yëg ne alal suñu fitna la. innama amwaalukum wa awlaadukum fitna la alquran waxoon. waaye nag nañu yëg ne yowmal qiyaam alal bi lu mu bari dinañ ñu ko xisaab ba benn dërëm bu ci nekk yàlla dina xam fan lañ ko jële woon ak fan lañ ko dugal. yonent bi nee na laa tazulu qadama abdin yowma alqiyama xatta yusalu an arba'in: an umrihi fi ma afna, wa an ilmihi maada amila bihi, wa an maalihi min ayna iktasaba, wa fi ma anfaqa. nee na nit ki du jéggi benn paa yowmal qiyaam lu dul laajuñu la ci ñeent yi. mu ne sa dund lan nga ko jeexale woon, sa xam-xam ci lan nga ko dépensé woon, lan nga doon jëfandikoo sa xam-xam, sa alal fan nga ko jële ak bi nga ko amee ba pare fan nga ko def. loolu itamit mbokk yi dinañ ci war nañ ci mën a. waaye ba léegi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wax, nee na yuhibbuuna al maxluuq wa yansawna al xaaliq. nee na ëllëg yowmal qiyaam de dinañu bëgg nit ba fàtte ki nga xamante ni moom moo ko bindoon, bëgg nit ba mu gënal ñu suñu boroom, bëgg nit ba mu gënal ñu yàlla, di woon nit lu ñu dul woon yàlla, di teg nit fi ñu dul teg nit yàlla. nee na nañu yëg ne loolu day bu boobaa waru nañu,
ndaxte Rabiatul Adawi daf doon wax ne araftul hawa munzu araftu hawaaka wa axlaqtu qalbi an man siwaaka wa qumtu unaajika yaa man tara xafaaya alqulubi wal islaan araaka nee na uhibbuka xubbayni xubbul hawa wa xubbun li annaka ahlun li daaka nee na moom ci boppam bëgg naa yàlla bëgg boo xamante ni bi ma xamee cofeelu bëgg yàlla amatuma benn cofeel ci nit moom buur bi subhaanahu wa taala kon képp ku ñuy war di bëgg rek mbëggeel googu ci yàlla subhaanahu wa taala la jekkee kon nag bi ma bëggee loolu sama mbëggeel ci yàlla moo ma ubbil bunt yépp déggal Rabiatul Adawi ndeysaan jigéen la boo xamante ne jigéen gu man góor la woon ndeysaan ba léegi aussi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wax nee na yuhibbuuna alqusuur wa yansawna alqubuur nee na ndeysaan dañuy bëgg pale yi ba mu jaral ñu lu ñu nekk dañuy bëgg tabax ay étage ba mu jaral ñu lu ñu nekk waaye ñu fàttee tabax dugal ci suñu biir bàmmeel ndeysaan shaa'ir bi ne woon waladatka ummuka yabnu aadamu baakiyan wannaasu xawlaka yadxakuuna surura wajhad li nafsika an takuna ida bakaw fi yowmi mawtika daaxikan masrura waykat bi ne woon na yow doomu aadama bi dangaa juddu rek commencé jooy waaye nit ñi la wër ñu ngi kontaan di reetaan noonu nit ñi di reetaanee yow na nga góor-góorlu ci sa dund ba def fi loo xamante ni bés boo fi jógee rek bu nit ñi di jooy yow na fekk yow yaa ngi reetaan ngir xam nga ne fi nga jëm mbégte nga fay fekk xam nga ne fi nga jëm yiw rek nga fay fekk ndeysaan ndaxte nit ñépp ay dem araka nasiital mawt wal mawtu mawridun falil kulli min bahril mamaatu nasibu Seex Seydil Xaaji Malik radiyallahu taala anhu nee na yow mii de maa ngi la gis ngay fàtte lu de waaye yëgal ni deede cër la boo xamante ni ñun ñépp a ko bokk ku nekk dinga ci cëru kon loolu nañ ci bàyyi xel fu ñuy toll di fàttaliku buur bi subhaanahu wa taala juróomeel bi nga xamante ni moom la ñuy bëgg fàtte juróomeel ba mooy yonent bi nee na yuhibbuuna al ma'siya wa yansawna tawba nee na jaam yi de doomu aadama yi ëllëg yowmal qiyaam dañuy bëgg def bàkkaar fàtte di tuub di jéggalu suñu boroom doomu aadama foo tollu di ngay def bàkkaar ndaxte xuliqal insaan halu'a wala nga ne sumiyal insaanu insaan li kasrati nisyaanihi nit ki dañ koo bind muy doomu aadama ñu bind ko muy fàtte di def ay ñaaw di def ay njuumte waaye ku gën ci nit ñi mooy ki nga xamante ni bu defee bàkkaar dafay dellu tuub waaye tuub dafa am ay charte an nadamu ala ma faata wa niyatu an laa yauda ila danbihi fii ma baqiya min umri nee nañu de bàkkaar lu mu rëy bu dul shirk boo ko tuubee yàlla daf la koy jéggal waaye ci charte nga waatal yàlla ne bàkkaar bii maa ngi la koy jéggalu maa ngi la koy tuubal waaye maa ngi lay yëgal ne dootuma ko def sama giirug dund kon mbokk yi xadis boobu la ñu ne woon nañu ñëw firi ko rek ci gàttal dañu ko yàkkamte sax ndax bëgguñu jël waxtu wi wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu